allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Sëriñ Fallou maa ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullah. maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu njaboot gi yëpp yi nekk ci biir kër gi. di nga ma baal tamit ci bu may commencé mu nuyuwaale ay kilifa yoo xam ne ñu ngi teew fii yoo xam ne fekk naa leen fii muy ay kilifa yu baax waaye kilifa diine yoo tamit yoo xam te ni bés ba may jël service fii ñëwoon nañ teew fekke sama jataay jël service. loolu rek ma njëkk ci ràññee sëriñ Baskan moom bi nga xam ne bi may ñëw fii sëriñ Modou Mbacké Sy représentant xalif général des Mourides ca Touba donc joxoon na ko ndigal mu ñëw teew fii. maa ngi ci nuyuwaale tamit sëriñ Abdou Khadre Camara teewoon na fi di nuyuwaale tamit samay waa kër muy délégation sëriñ Moustapha Sall ak sëriñ Malick Ndong ak njaboot gi mu àndal yëpp. di nuyuwaale tamit également sëriñ yi fi teew yëpp kilifa yu baax yi fi teew yëpp ndax jataay bii su amee dañ koy sante tamit sëriñ Touba Xaadimu Rasul ginnaaw yàlla moom moo tax tey jataay bii teew ñu jaaree ko tamit ci waajuram bu sell boobu nga xam ni moom ci la sëriñ bii tey soqee ko ba toog fii ñu mën a teg jataay bi. tey nag maa ngi teew fii ànd fi ak suma adjoint ñu koy wax Medoune Pen waaye tamit ànd ci ak madame Nia moom mi nga xam ne mooy chef de service départemental bu développement local. waaye tamit su ma ko waxee mën naa yóbbaale délégation monsieur le maire ak ñu mu àndal ak délégation député Ismaïla Diallo ndax ñoom ñëpp ci biir administration la ñu bokk. dinaa nuyuwaale tamit yeneen kilifa yi nga xam ne ñi ngi fi teew ci wàllu politique ci wàllu bépp liggéey boo xam ne rek population yi soxla nañ ko kilifa yooyu teew fi di leen jàppale loolu pour loolu mu yomb. sëriñ bi defe naa ni sa màggal gi balaa muy ñëw xaaruma màggal gi ñëw pour ñuy xamante ndax bi ma jëlee service kër gi bokk na ci kër yi ma njëkk a dugg ñëw nuyu si la nuyu si njaboot. defe naa ni suma tànk dox na fi ñaari yoon balaa jataay bii di teew tey di feddali mbooloo mi tamit di xam ni ki ngeen am tey mu di Serigne Fallou Bousso mu di nitu lislaam nitu diine kuy yar njabootam ni ko cuun waxee nii noonu la. bi ma yegsee ba dugg fi jot naa fi toog tuuti am na ay intervention yu jóg yu bëri ci wàllu liggéey bi waaye moom mën nañu wax ni moom ak ay njabootam wax dëgg yàlla musuñu ko dégg. li ñu ci gën a neex nag mooy dafa nekk kilifa diine boo xam ni day yëngu ci wàllu développement ndax tey bu ngeen waxee ni poste de santé bi mu ngi fi tey loxoom ci la bokk. du loxo rek boo xam ni day naan dugal fii wala yëgal kii waaye déedéet loxo buy defar la ba bare boole ci ak koom-koom goo xam ne da koy dugal pour dëkk bi gën a jëm ci kanam. loolu ñu ngi koy seede di ko jaajëfal bu baax waaye yamul foofu tamit ci biir département bi tamit mu ngi fiy taxaw ndax madame le préfet ci liggéey yi muy liggéey ci wàllu département bi parfois mu sollicité ko mu indi jumtukaayam indi njabootam ñu ñëw jàppale préfet ci liggéey bu baax ci liggéey bi muy def ci biir Guinguinéo. ba tax na li tax ñu teew fii tey teewaay boo xam ni du teewaay bu ñu sàkku waaye man teewaay bu ñu sàkku la ci man ndax cuun wax na ko moom mii dama bokk ak moom mu nekk suma mag ci wàllu diine moo tax ma ñemee ko lool ba mu fi ñëwee tamit moo ñëw talal ko sumay loxo pour ànd ak moom liggéey ci kaw ñaanam. waaye li tax ñu teew fii tamit ndigal la loo xam ne da koy jógee ci président de la république jaar ci premier ministre am waaye tamit jaar ci ministre de l'intérieur wàcc ba ci gouverneur bu Kaolack ak préfet bu département bu Guinguinéo santuñu ñu teewal leen ci jataay yu mel nii ci jataay diine ndax Sénégal su demee ba am jàmm am dal ñuy liggéey ak a góorgóorlu
suñu mag ñu baax ñi fi nekkoon ak kilifa diine yu baax yi fi des tey seen ñaan ci ñuy tatagal borom bi subhaanahu wa taala moo tax tey ñu mën a téye dëkk bi ba fii ñu toll. ndax nekkoon na ci ay jamono dëkk bi xawoon na jafe trop, xaw a tàng, xaw a metti, waaye bi kilifa diine yi uppee ngelaw lu sedd moo daal di ñëwaat ñu mën a doxal. ba tax aussi tamit ci liggéey bi ñuy def ci wàllu sécurité ak aar doomu aadama yi tax na mobiliser nañ gendarmerie ñoom ñu ñëw teew, mobiliser sapeur ak ASP yi ñu ñëw teew pour gunge leen ba nga xam ni fii jafe-jafe bu amee du bëri. noonu lañ ko defee tamit ci yeneen structure yi nga xam ni ñu ngi ci département bi, ku ci nekk ci wàllam ba mu mënee rek ñëw na ñëw teew accompagner sëriñ bi. te loolu du mas a dakk parce que gouvernement ak population ñoo ànd. fu population nekkul gouvernement du fa am njëriñ. gouvernement nag liggéeyu la kenn ku dul askan wi, xool jafe-jafe askan wi di ko jéem a toppatoo, xool lan la ci mën pour liggéey bi mën na dox ci kanam nag am doole. seen ñaan yi dañ ko ci sàkku bu baax a baax, ndax képp kilifa gu toog il faut mu am ndëgër laay loolu moo koy mën a may ba nga xam ne lépp mébét na ko rek ci wàllu liggéeyam mu yomb. te loolu li koy def nag dara lu ko dugg yombal lu dul ñaanu sëriñ yu baax yi ñu am, moo ñuy aar ci fi ñuy toog di ñu gunge, waaye tamit parfois dañuy soxla seen xel sax ñu ñuy digal ñu mën di ci mën a doxee pour yombal liggéey bi. ba tax na ñu ngi koy sàkku ci moom ñaan mu ñaanal gouvernement bi, ñaanal président de la république son excellence Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ñaanal aussi son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak le ministre de l'intérieur, waaye aussi ñaanalaale askanu Sénégal yëpp. ndax bu Sénégal nekkee ci jàmm rek jataay yi dina yomb, waaye bu ñu nekkoon ci xat-xat comme yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër jataay yi dina fa xaw a jafe, wala bu fa amee tamit dinañ gis kaaraange gu ama doole bu taxaw pour mën ko aar. waaye ñun suñu première kaaraange mooy sëriñ si ak seeni ñaan, ba tax na duñu mës a bàyyi mukk di dagaan seen ñaan yooyu saa yu xew-xew yu mel nii nekkee. ndax ndaje mbooloo lu ñu ñaan rek day gën a tax ñaan gi dal te am solo, ndax yàlla mën na fee rusee ku nekk ci biir ñi fi teew fii. waxatuma ak nag kilifa diine yi nga xam ni defuñu dara ci seen àdduna lu dul wéetal yàlla ak yonentam bu tedd bi ak jëfandikoo waxu mag ñi nga xam ni mag ñu baax ñi fi bàyyi woon ci réew mi. en tout cas ci li nga xam ni doléance yi nga xam ni jot nañ ko fi dégg, xam naa ni sax seen yàkkamti rek la moo tax ngeen wax ko, waaye ñun ci suñu sañ-sañ ak suñu mën-mën ñi ngi ci liggéey suba ngoon guddeeg bëccëg pour lu yombal dundinu askan wi. yaakaar naa ni barki démb rek gis ngeen li nga xam ni xew na ci gouvernement bi ci jéem a góorgóorlu bu baax ngir njëg yi wàññeeku. représentant honorable député Ismaïla Diallo wax na ko léegi, wàññeeku yu am solo amal nañ ko ci wàllu carburant bi, ci wàllu dund gi, ci wàllu ba ci ñi nga xam ne dañu bëgg sax tabax wàññi fer wàññi ciment. loolu yëpp ay jéego loo xam ne gouvernement bi mu ngi koy def pour yombal nekkinu askan wi. jéego yooyu nag dafa nekk jéego yu metti yoo xam ni ndax ñoom bi ñu fi ñëwee fekk nañ fi ay jafe-jafe yoo xam ni pour wëlbati ko takk ko dafa jafe. gis ngeen ci wàllu économie Sénégal presque ki ko doon jox bopp lu ëpp moo di Banque mondiale ak FMI ñoo leen daan mën a permettre yeneen partenaires yi fépp fuñ soxla alal ñu mën ko jël jagleel leen ko, lebal leen ko, ñu liggéey ci dëkk bi bu ñu paree ñu delloo ko. waaye gis nañ bañ fi toogee ba léegi mu jëm ci ñaari at pour jot ci gafaka googu jafe na. boole ci am na ay agence yoo xam ni ay agence internationale lañ la yoo xam ni dañuy fexe ba sa dëkk am kiiraay ci wàllu soo soxlaa alal. ñooñu nag ci note yu baax yu ñu doon defal yu ci bëri dañ ko wàññi, ba tax nag confiance bi dafa xawoon a manqué ci diggante borom alal yi nga xam ne ñooy lebal gouvernement yi ak gouvernement bu Sénégal. waaye loolu taxawul gouvernement bu Sénégal yaafus, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax ci njiital son premier ministre mu di monsieur Ousmane Sonko. ñi ngi def li ñu mën ak président de la république pour wuti koom-koom, pour ñoŋal koom-koom gi fi nekk tamit fexe ba nga xamante ni sénégalais yi
ak sénégalaises yi lépp lu ñu am ci wàllu bëgg-bëgg lu yombal seen dund ñu taxaw ci loolu. ñu ngi lay ñaan sëñ bi nag yow mi nga xam ni yéen bu ngeen ñaanee rek lu yàlla def ko ngeen jël ñaan jooju tey ngeen jagleel ñu ko bu baax a baax a baax. te wan leen sous-préfecture bu Ngélu mu ngi fii seen sous-préfecture la day ànd ak yéen ci liggéey bi lépp loo xam ni soxla ngeen ko lu ñu jàllale ko ci wàllu gouvernement bi wax leen ñu ko lépp luñ ci mën aussi daañ ko def. waaye ci suñu biir liggéey tamit suñuy rapport dinañ fexe de telle sorte que jafe-jafe bu ñu identifier ci biir gox bi ñu jëm ko jàllale ci kaw xool ñi nga xam ni mën nañ ci dara ñu jëm ko liggéeyandoo ak ñun bu ko defee Sénégal jëm kanam. arrondissement bi jëm kanam département bi jëm kanam waaye tamit accu jëm ci kanam ndax yoon jafe na mais jafewul fii rek ci accu waaye presque ci biir arrondissement bi ndax bu ñu xoolee même Ngélu sax am na jafe-jafe yoon waaye loolu yëpp ñu ngi ciy liggéey incha allah xëy na du yàgg dara ci baaxaay yi suñu borom bi ak ci seeni ñaan donc ñu daal di jéggi jafe-jafe yëpp yu nga xam ni am nañ ko ci biir arrondissement bi xëy na nag saafara moom du jeex mukk saa yi bu jafe-jafe bu ndaw amee boo ko jégee beneen topp ci boo ko jéggi waate beneen topp waaye nag ci seen ñaan ngeen ñaanal ñu rek ba nga xam ni lépp lu gouvernement bi ak mëbët rek ak état bi yàlla yombal ko bañ sottil ko ba incha allah ñun ñëpp ñu gis ci suñu bopp ci liggéey bi nga xam ne mooy am donc maa ngi leen jaajëfal yéen ñëpp leen sant bu baax a baax a baax di jaajëfal taalibe yi mbokk yi ak invité yi ak comité d'organisation bi nga xam ne depuis le début ñu ngi doon liggéey ci mbir mi pour yegg si fii tey buñ fi yegg si fii tey nag ginnaaw seen liggéey la ak baaxu mi nga xam ni moom moo nekkoon seen interlocuteur ak ñun wax dëgg yàlla liggéey bi rafet na bu baax a baax ñu ngi jaajëfal yéen ñëpp vraiment sëriñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla yow tamit yàlla may la fan bu gudd yàlla may la wér-gu-yaram yàlla sàmm la sàmm njaboot gi yëpp may la doole ak kattan ak kiiraay boo mën a continuer di yor njaboot gi ba lépp lu nga xam ni bëgg nga ko rek ak lu sa maam yi doon liggéey yàlla may la ci ndam incha allah kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay bi ñëw fii tey ci sa école boobu nga mébét tamit dinañ ci def li nga xam ne mën nañ ko ànd ceeg IEF ak xam nga ñi autorité yi nga xam ne yëpp mën nañ koo doxal pour ñu mën a taxawal loolu ndaxte jàng moom mooy lépp ndax xam-xam ci la lépp di sosoo nit boo amul xam-xam pour mu doxal defe naa day jafe te gis naa ni yéen a ngi yaa ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax vraiment ñu ngi lay jaajëfal di la nuyu di la jox nuyoo préfet bu département bi ak administration bi yëpp ci kaw ba ci suuf jërëjëf sëñ ñu ngi lay ziar bu baax.